Bonsoir chers téléspectateurs de la CTV et bienvenue dans votre rubrique astuces beauté bien-être et tout ce qui concerne la mode. Alors tay nak dañu daldi ñew un peu ci li nga xamné moy mode bo len gisé semaine bi yépp ma ngi daldi sol ak li nga xamné moy wax. Donc damay daldi ñew ci li nga xamné moy wax. Donc ginnaw demb ba ma indé rek li nga xamné moy décoration intérieure ci li nga xamné moy wax. Donc déco comme niñ ko mëne utiliser par wax li nga xamné moy wax. Donc wax mën na lu né. Donc comme nima ko amé habitude di wax semaine bi yepp ngeen gis ne dama len dal di accompagner at li ngeen xamne moy suñu produit continental donc mi ngi nono bo len déggé rek li ngeen xamne moy wax da ngeen dal di xalat li ngeen xamne moy Afrique. Alors gis ngeen ne légui li ngeen xamne moy niveau international bi aussi ñu ngi utiliser li nga xamne moy wax munu rek li nga xamne moy sancé munu rek li nga xamne moy déco mais mën na aussi li ngeen xamne moy ay accessoires. Donc ba taxna tay dama len di montrer quelques accessoires yi nga xamne base bi wax lañ ko dal di défaré. Donc ginnaw nak bi ngeen gisé image ñu xamné dañ ko dal di défaré rek wax. Donc bo leen xolé tay wax bi ni mako solé donc dal di créer ben béré donc accessoire la ci man. Donc béré bi aussi mën nañ ko dal di défaré at li nga xamné moy wax mais nak gis nañ né voilà wax bi mën nañ ko utiliser at li nga xamné moy ay accessoire comme exemple collier. Donc gis ngeen collier yi ngeen xamné mo nek ci image mais aussi amna ay bracelet amna ay sagama amna ay chaussures comme pour goor wala pour jigen mën na am aussi ay attrape cheveux pour les enfants mais aussi mën na am yenen chose yi nga xamné mën nañ ko dal di défa lepp accessoire bi nga xamné mën nañ ko utiliser rek wax mën na ko def même ay protégeur téléphone donc mën na ko dal di def. Donc wax nek na ben tissu bi nga xamné dafa dal di international. Pourquoi? Parce que bo démé ci niveau international dañ ko dal di utiliser aussi bo démé comme nima ko waxé demb ci dëkk yi nga xamné touristes yi dañ fay dal di ñëw comme exemple bo len démé sali maison yi dañ koy dal di décorer ak hôtel dañ koy dal di décorer bu béré béré li nga xamné moy at tissu bobu di wax. Wax nak nek na aussi li nga xamné boko solé dalay dal di mettre en valeur. Pourquoi? Surtout bu nekké africain moko dal di sol da ngay dal di gis num koy mettre en valeur day dal di woné rek fierté bi nga xamné mom la fier d'être africain. Donc mi ngi nonu ñu dal di gis né aussi wax nek na li nga xamné aussi ñepp ko bëgg du Afrique rek ñoko bëgg mais aussi yenen dëkk yi dañ ko dal di bëgg. Donc amna yenen type de wax yi nga xamné mo dal di am. Ñun nak bo ñëwé fi Sénégal dañuy dal di bayyi xel tout le temps ci li nga xamné moy wooding. Donc wooding aussi mo ngi bayé ko feulé ci Côte d'Ivoire mais aussi comme ni ma len dal di wan dembo wax tissé bi nga xamné dañ koy dal di utiliser comme déco mais aussi amna wax brodé bi nga xamné aussi dañ koy dal di utiliser comme ay aussi accessoire déco at li nga xamné moy sancé té temps yi dafa dal di nek rek li nga xamné moy à la mode. J'espère que vous avez aimé sama élément ou semaine bi yépp.